maa ngi nuyu bu baax di nuyu ñu may déglu ñëpp waaw. yow dañ daan gis mbëru Pikine bu xewle nga taxaw si wetam wax fa lu baax dox ci lu baax waaye tey dafa mel ni cat mi ngi bëgg a dugg ci sa gox boobu noonu lu ko waral. waaw li ko waral mooy erreur la rek man erreur laa koy jàppee loo xamante ne te man xam naa Ama man xam naa ko lii mu def nii du jikkoom da doon foo erreur la bu dem nit ñi partagé ko Ama Pikine la bëgg Ama Pikine la bëgg Ama jotewul dara ak Boy Niang Ama jotewul ak dara ak Eumeu Sène man Pape Sarr nit du ma wax ni si Ama nga for wala si Boy Niang wala ci Eumeu Sène ku ci am combat damay jóg taxaw la mobiliser kon nag man du ma wax sax ay Ama wala ay Eumeu Sène Pape Diop Boston laay wax yow yaay magu Pikine yaa fi des Pape Fall laay nekk fi génnal fi mu toll nii sama xol dafa jeex quoi xam nga Pape Diop Boston yow yaa fi nekk Fall laay nekk fi nañu génn mag yaa ngi fi dañu génn fi mu toll nii comme ni ñuy waxee nii mag ñi mun nañu génn balaa muy gën a raw lii daf ñoo metti ñun ba nga xamante ne man ay centaine d'appel laay am ba nga xamante ne man xaw ma la laay expliquer kenn parce que lii comprendre ma ko xaw ma parce que bi mu ko xam nga Ama moo def lii man xool naa affaire bi benn affaire la bu ay xale yu jigéen def la rek xam naa yëgu ko te ba pare mun naa ne juum la quoi juum la may wax supporter yëpp waxuma Ama de man ñun ñii ngeen jéggal ko xale la dafa juum na ngeen ko jéggal ñun nag liñ doon wax nii bu njëkk ba yaa xam nga li ma wax ni est-ce que bu njëkk lañ doon wax ñun bëgguñu ku dul Pikine relation kër googu mënu ma sax tudd quoi parce que ñoom ñoo bokk mënu ma si tudd xam nga daan nag est-ce que mais daa juum di ñaan Pikine yëpp nañu ànd ak seen xel dal xam na ni dina génn wax jéggalu xam nga léegi nag ñun ñëpp ñu dajaloo ñun waa Pikine yëpp ñu génn waxtaan ak magu Pikine yi woo Eumeu Sène xam naa ne jotawul ak Eumeu Sène dara jotawul ak Boy Niang dara dégool tamit ngir yàlla war a suuri am na yenn wax yoo xamante ne du waxu média nit balaa ngay wax da ngay génn waxtaan ak say nit ba pare ñoom ñëpp laa interpellé ñoom ñëpp amul dégool amul kii amul kaa ñoom ñëpp laa wax yenn am na yoo xamante ne du waxu média ñu génn parce que tey mbër yëpp a ngi daanu ba mu des ñun mais ñu bëgg ko yàq mbër yëpp a ngi daanu ñun feeteeguñu suñu waxuma la Boy Niang feeteeguñu suñu victoire ak Ama Baldé defagul face à face yii di ñëw si kawam dafa metti di leen wan bu ñu benn seytaane jaxase Ama jotawul ak dara ak Boy Niang dégg nga billaahi wallaahi watallaahi ñun bi ñuy nekk ak Ama Baldé ak Eumeu Sène Boy Niang billaahi musuñu am problème ñii bees yi ñoo fi ñëw indil ñu lii ba barki Demba Ndiaye am na benn booy bu ñëw fii am lu ñu def Eumeu Sène ci stade bi dégg nga ma koy metti lu ci ku ñuy wax Omar Baas bi ma koy xam benn mbër xamu ko Omar Baas turam laay tudd bi ma lay xam benn mbër xamu la muy ñëw Eumeu Sène bëriwul ak kenn ku dul Bombardier nga koy sotti ay gàllaaj ñëw di yëkkati ay loxo Bombardier ma koy metti lu fii am na kenn ku bëgg dal sama kaw man duma ku ñuy dal si kawam man heure bu ma neex laay dox am naa droit ma gis nit ku jóge fee ci àll ba di bëgg sonal Eumeu Sène ma dal si kawam parce que ñun ay Pikine waa lañu dégg nga